asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziare di leen ñaanal jàmm. ñaari naafilaa ngi nii yoo xam ni képp ku yàlla dogal nga di ko def ki nga xam ni yàlla rek la bëgg yàlla bëgg ko mbiram baax àdduna ak alaaxira nay def naafile gi di ko def saxal ko incha allahu rabbi sunu borom dana faj ay aajom dana wàññi ay njàkkareem. bi ci njëkk mooy ñeenti ràkk lay doon da ngay julli ñaari ràkk sëlmal julliwaat ñaari ràkk sëlmal ràkk bu njëkk bi nga tari faatiha benn yoon suratul ixlaas 15 fois deuxième ràkk bi faatiha benn yoon suratul ixlaas 16 fois nga sëlmal julliwaat faatiha beneen premier ràkk bi beneen bi nga julli faatiha benn yoon suratul ixlaas 17 fois defaat faatiha benn yoon deuxième ràkk bi suratul ixlaas 18 fois loolu lépp boo ko boolee day nekk 66 suratul ixlaas ci naafile boo paree nga ñaan sa aajo suñu borom dana ko faj. beneen bi ci alam nasarax lay dox maanaam ki nga xam wàllu wërsëg la bëgg mu di ko def suñu borom dana ko dimbali may ko wërsëgu yaatu benn bi day def fatiha 15 alam nasara deuxième ràkk bi fatiha